dal leen ak jàmm ñu koy taxan yéene kaay xëyndoo daanaka nag ñoom ñëpp la ñu xëyndoo moo di mbiri Ousmane Sonko Les Échos yéene kaay xëy na seedi kaat ne Sonko nag daanaka nermelu na dañ koo admis nga yóbbu ko fa nga xamante ni moo di ca urgence ya gannaaw nag ab tawat bi nga xamante ni si jot na ko faa daaneel yéene kaay bi ne loolee mooy njeexital grève de la faim bi nga xamante ni Ousmane Sonko am na ko juróom-ñetti fan a ngi ni Ousmane Sonko nanguta lekk nanguta naan te jamono jooje yéene kaay bi ne fañ ko rawale moo di hôpital principal bu Ndakaaru ñu ne déete waaye Pape Alé Niang Hannibal Djim ak Cheikh Bara Ndiaye ñoom itam ñoo ngi sa urgence ya grève de la faim la ñu amal ca biir kaso googe nga xamante ni ca la ñu nekk yéene kaay bi xëy na dikkaat ci leneen te moo di mbirum Juan Branco boobu yéene kaay bi di Les Échos nee na pataas bu tàng jër la nag loo xamante ni si mu ngi di diggante loxo état bu Sénégal moom nag bañ naa lekk bañ a naan waaye itam bañ a tontu laaj yi nga xamante ni si ñoo ngi koy laaj gannaaw nag bi nga xamante ni si amagul benn avocat bu ko assisté le bâtonnier de Paris ak syndicat des avocats bu France ñoom nag ñoo ngay sàkku ñu libéré ko ci nu mu gën a gaawee nag si jamono jooje nag seen mbir gaaw moo di Khalifa Sall ak Karim Wade yéene kaay yu bëri nag xëy nañu dikkaat seenu mbir ñoom ñaar fi mu te nii nag mën nañoo yëkkati seen loxo samp seen dënd laaj bopp réew mi gannaaw bi nga xamante ni si jàll nañ ci assemblée nationale fi mu toll nii lañ leen doon toppee yëpp jeex na sopparti nañ luwaaye nag ba ñoom ñu mën a bokk ci élection présidentielle ñu dal dee dëgmal laataa loolu Vox Populi ne résistance en prison la grève de la faim moo ngi def ay ravage ci diggante Sonko ak ñi nga xamante ni si moo di ay ñoñam bokk na ci Pape Alé Niang Cheikh Bara Ndiaye ñoom ñëpp nag rawale neen ca l'hôpital gannaaw nag xiifal gu metti goo xamante ñu ngi koy def ci kaso gi yéene kaay bi ne dañoo bëgg a anéantir nag seen condamnation ci mbir yi nga xamante ni moo ñëwal naka si yut boote yéene kaay bi ne 24 heures ne Sonko nag mal en point Sonko nag moo nga ca urgence hôpital principal bu Ndakaaru ganaam naka bam ne ñaret tëdd naka xiifal ba mu doon amal l'évidence yéene kaay ne Sonko nag si jamono ji moo ngi ci situation boo xamante ni si tiit duna ragal lu na Atepa moo ngay sàkku ci leaderu Pastef nag mu préserver ab viam ndax moom li nga xamante ni si sénégalais yi ñoom ñoo ko may te am na yaakaar am na ëllëg kon nag na bàyyi loolu rek te xam ne mbir mi dina jeex Pape Alé Niang ay mbiram jeexagul Hannibal Djim waxi noppi ñoom ñëpp évacué nañ leen ci hôpital gannaaw xiifal bi nga xamante ñoo ko doon amal fi ñu toll nag ñoom dañoo nermelu lottu nag xiifal bu metti boobee yow askan nag moo ngay interpellé ci état bu Sénégal ne responsable la ci lépp li nga xamante ni nar na dal ñooñee di Ousmane Sonko nag ak leaderu Pastef Sonko évacué nañ ko foofee ca hôpital principal yéene kaay bi di ko quotidien nee na dossier sans fin nee na nag malaise la Ousmane Sonko def waaye nag yéene kaay bi nag mel na ni nag gëmul ni Ousmane Sonko nag mu ngi doon defal ab grève de la faim totale nag nee na nag samedi bi waasu nag moom Ousmane Sonko jël na ndekki ba suur cay le quotidien le soleil yéene kaay dikkaat ci mbiru Juan Branco bi ñu arrêté foofee ca Mauritanie procureur ba nag moo ngay corté dossier ba mu ngi koy gaawal mu ngi koy baral fi mu toll nii yéene kaay bi nag xëy na fasal nataalu Branco nag loxo ba der girmiñ ga mu mel ni ko jaaxle libération yéene kaay ne parquet bi moom ubbi na ab procédure bu bees tàq jëmale ko nag ci nga xamante ni moo di député moo di avocat français boobu di Juan Branco ca Mauritanie bañ ko arrêté ñu libéré ko dig ñu accompagner ko par bip Juan Branco nag yóbbu nañ ko ca prison bu Rebeuss nag samedi bu 2h du matin jotee loolee tax nag yéene kaay bi ne maître Juan Branco nag ci jamono ji ñaari fan yoo xamante ni dund na lu méttee métti gannaaw nag ba mu dawee juróom benn fan nag ba ñu arrêté ko foofee ca Mauritanie ay mbiram nag fi ñu toll nii léegi mu leer ndax mu ngi ci loxol yoon ca Rebeuss lañ ko ne ñuqo surtout quotidien nag ñuqati ñeneen moo di ñaari kaay di Khalifa Sall ak Karim Wade fi ñu toll nii nag ñoom éligible nañ ci atum 2024 gannaaw nag ba ñu lale woon si den ndodd lu mun da nekk yéene kaay bi ne fi ñu toll nii mën naa nekk mën nañoo samp seenu laaj ngir laaj dëkk bi nag ndax assemblée nationale dal dina adopté loi bi nga xamante ni si mooy soppat ñi seenu mbir cay Sénégal tey yaay bon suba ñu baaxal la Walf Quotidien xëy jox kàddu Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass xalifa bu Léona Niassène nee na ab gouvernement boo xamante ni si amul opposition maanaam amul kuje boobu le gouvernement du dem fenn li dem fenn moo di Antoine Diome niki démb ci assemblée nationale fa la yëkkati ay kàddu di xam ne naka gone yi cocktail molotov bi ñu utiliser naka di ci lakk nag nee na ab jargon de Pastef la boo xamante ni si nañu ko tuddee mooy Café Touba lii quotidien dikkaat ci leneen te moo di mbiri Mimi Touré nag na mu ko bëggee woon ngir dem ab ziara foofee ca Marsassoum Mimi Touré nag ba mu yegsee sa frontière gambienne ba foofee nag la ko gaay refoulé nag delloo si waat ko si réew mi ex premier ministre boobee mu nga doon traversé frontière boobee nag sans benn pièce boo xamante ni si yor na ko nee dafa bëggoon a dem ca Marsassoum waaye loolee mujj ca antu gaa yi dañ koo dàq ne ko nag yoroo kayit boo xamante ni mën na tax ba nga jéggi woowule frontière ci politique Sénégal bi damaa yaakaar ne dafa dëgg liggéeyu jàmbur ñoo ko déggandoo jaagin jëf ba ëllëg